وصل يا سالم على الحمد للحق المبين من كونه ليبين حل الكتاب مع جميع النعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ci ndigalu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Serigne Ahmadou Mokhtar xalifa Daaru Khoudoss Serigne Cheikh Mbacke Madina moom Serigne Mbacke Madina mu tëdd moom mu ngeen gis waaye Serigne Bassirou Mbacke xalifa Serigne Bassirou Mbacke xalifa Serigne Fallou Assa Dieye borom Daaru Moxti waaye Serigne Abdou Latif Diène xalifa Cheikh Issa Diène màggalug Thiéyène mbokk yi 14 janvier 2023 sa Thiéyène Jolof jumaa jàngoog jumaay Thiéyène yi nga xamante ne bii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ko doon julli fa ndeysaan tubaab bi fekkoon ko fa ànd ak labbe bi waaye nga gis jumaa ji mu waxoon ni waj'al buyuti kullaha masajida yàlla sama kër yëpp na nga ko def jàkk foo dem rek jub ko jàkk ngay njëkk a seen waaye Thiéyène di dëkk boo xam ne nii mat naa dem mat naa ziyaari juróomi at 1907 ba 1912 Serigne Touba foofu la nekk tubaab bi yóbbu ko fa muy dëkk alxuraan nee na moom ci boppam jàngal na fa ca làmmiñu boppam junni yoon alxuraan teen bii ngay gis teen la boo xam ni teenu barkeelu la sëñ bi daan ci rootal boppam ndox di ci jàpp di ci jëfandikoo waaye mu doon ndaal it mu doon ndaalam loo xam ne moo ko daan jëfandikoo mu nekk lu am solo nekk lu mat a siyaar barab bii barab la boo xamante ni bii moom ci boppam moo fa daan toog di jàpp waaye xoolal barab bii nga xam ne fii la taxawoon nag taw Soxna Faty Issa Dieye dencal ko boppam fii kon barab baa ngoog di fi mat a siyaare waaye li nga gis fuur la boo xam ni fii mu teg loxoom ba fi ci kaw moom sëriñ bi moo ko tax ba tawaxaloon boppam waaye li ci kaw ñu yeesalaat ko def ko fa mu doon barab barkeel lu néew looy dégg fuur bu sëriñ Tuubaa defaral boppam ca bam nekkee Thiéyène Jolof Thiéyène daal di dëkk boo xamante ne bii mat naa ziyaare ne sëñ Abdou Lahad waxe woon ni dama fi bëgg a ñëw ngir jant bi fi tiimoon sëriñ Tuubaa tiim ma fi dégloon ko sëñ Mbacke Madina ñu rafaatal ko dëkk bi kon barab beneen barab a ngi di barabu waajuru Cheikh Issa Diène mooy soxna Mariama Diop mbokk yi màggal gi kon ren jii 2023 14 janvier lay doon samedi Thiéyène Jolof dëkk bu naqare woon a dem ca booba waaye léegi neex naa dem ca bulal la ñuy jaar wala nga jaare ko Touba armeer yaa ngoog bari kilifa fi tëdd waaye Thiéyène bari xasida yoo xamante ne bii Serigne Touba def na ko di ci tagg ngën gi yoneen waaye nag bari ci njabootam ñoo xam ni feeñi nañ ci Thiéyène Jolof kon daal mbokk yi màggalu Thiéyène comité pilotage bi nga xamante ne bii mooy njabootug sëñ Mbacke Madina borom Daarul Moxti ak njabootu sëñ Fallou Assa Dieye ñu ngi ci woo jullit yëpp ndax xam ne màggalu jullit yëpp la kon ñu bàyyi leen comité pilotage bu màggalu Thiéyène. jullit yëpp a ko bokk ndax sëñ Touba bi muy dem ci géej gi jullit yëpp la demoon bi mu del seen yóbbu ko gànnaar it jullit yëpp la fa demoon delloo su ko fii ci yéen mu def fi juróomi at kon màggal gi màggalu jullit yëpp la sëñ Touba nag ñun mënuñu koo fay mënuñu koo fay ndax li mënu defal kon Thiéyène gii bu ñu fa dajalee njabootu sëñ Mbacke Madina daja fi ak njabootu maam Thierno Birahim sëñ Fallou Assa Dieye jiite fi màggal bi ak njabootu Cheikh Issa Diène loolu ak mboolem jullit yëpp doy na muy sant ñëpp di ñaan yàlla bis bii liñ ciy séntu yàlla nañ am lu ko romb. muy màggal goo xam ne nag ñu ngi ci waajtaay bi naam le 14 janvier la waaye mel na ni suba la kon ñu ngi ci woo bépp jullit Thiéyène nag day barab bu ruqe waaye neex naa dem léegi ngir yoon wi Louga ba bulal yoon wi baax na daara ba bul yoon wi baax na kon ñu ngi ci woo bépp taalibe bépp jullit Thiéyène dëkku sëñ Touba la naam dañ ko rafaatal sëñ Mbacke Madina waaye dëkku sëñ Touba la ñu ko yeneen dëkk yi nekke kon ñu ngi ci woo ñëpp di sàkku képp ku fi ñëwit suñu borom bi defal la fajal sa aajo luñ fi sàkku tam ñu nit ci liggéey bi nga xam ni sëñ bi sant nañ ko suñu borom bi defal ñu ci tawfeex. mbokk yi waxee nag dëkk bi di dëkkub Cheikhul Khadim boo xam ne def na fi juróomi at làmmiñu boppam ci boppam mu jàng fi junni kaamil yoo xam ni fii la ko jàng ci làmmiñu boppam doon dëkk boo xam ne bii njabootu Serigne Touba ak bari fi lañ làq ngërëm doon dëkk boo xam ne am na ci njabootu Serigne bi ñoo xam ne yàlla dogal na fii lañ gënee jamono kon nag ñu ngi ci woo mboolem fu jullit mën a ne rawatina ko yaakaar Cheikhul Khadim te xam ne bis bi nag bisu fàttali ko Cheikhul Khadim la
ñu ci woo ñëpp te di ci seenu ñëpp tey ñaan teewaayu ñëpp di wax ne dëkk bi nag barab la boo xam ne bu am taarix la ci Sénégal bu am taarix la ci yoon bi barab la boo xam ne moom la njëkk a titre foncier ci Sénégal barab la boo xam ne bi itam li taxoon ñu andi fi sëriñ bi yàlla da ko fi fekk taw feex joo xam ne ji daan wax ne ci yéen barabu ñaanukaay la ndax Serigne Touba nekk na fa juróomi at yoo xam ne kenn mënu mënu fa yàlla ndax talul ndax nit bu lépp moom te mooy yàlla te ña fa nekkoon nit ñemuñu woon a mooy yàlla ñemuñu woon a ñàkk a jaamu yàlla kon dañ fa nekkoon di jaamu yàlla te mooy yàlla ba suuf suñuy ñaan sax suuf suñuy nangoo ñaan kon muy barab boo xam ne ñu ngi war nañ koo gën a fonk di ko jàppal te loolu naa joxe benn firnde boo xam ne naa ci mën a xam ne tuuti xam ne nag Serigne Issa moom kenn la woon koo xamante ni ku gëmoon Serigne Touba la woon ku ko doon liggéey ku ko wóolu woon laat ba Serigne bi ñu xam ne ñun dikk gi nga xam ne soxna si dikk na fi ñu di dabu si soxna si te dikk gi muy doon dikk fii tam ndigalal Serigne Touba la ko wooyee mu ñëw fi dikk googee ak ndigal la mu indi rek kuy si ndigal la loolu lu ñu gën a yitteel ca la bokk moo tax ñu doon topp jeexit yi wax dëgg yàlla bañ njëkkee ñëw fii fekk nañ ko mu mel noo xamante ni gën a luñ ñu am pas-pas ak yéene waxtaan ci xalifa bi yàlla dogal mu nangul ñu ko ñu dox ci ba tey suñu borom may ñu yegg fii ba ñuy ñaanal seen Cheikh Mbacké Madina moom mi nga xamante ni moo nu fi yaatal ngën gi yaatal ubbil ñu bunt ba ñu mën a jaxasoo njaboot gi ما يرادا بالهنا والكرم صلي على باب الهدى وصل يا سالم على رسول رحمة